asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax a baax yéen ñiy suivre chaîne bii di sama xalaat ñu ngi leen di ziar baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme fruit de la semaine lañ koy tuddee professeur wala légume moom ci ban catégorie lañ muy bisaab am na ñoo xam ci ban catégorie lay dugg parce que comprendre ñu ci légume yi wala ci fruit la dugg dugg ci fruit rek wala ci fleur yi ndax fleur yi daa mel ni kon ñu ngi leen di ziar baax professeur ñu ngi lay nuyu di leen ziar baax a baax tey nag dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy bisaab waaw bisaab bu xonq wala bu weex waaw njariñam ci wàllum wér-gu-yaram professeur. salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu suñu mbokk internet yëpp di leen ziar di leen baalu àq tamit. waaw comme ni nga ko waxee rek bisaab moom bëri na njëriñ. bëri na Sénégal tamit. waaw bëri na njëriñ bëri na Sénégal te yomb na fee am yomb naa bay. donc xanaa li ci des rek mooy ñu wax yenn njëriñ la mën a indil doomu aadama ci wàllu wér-gi-yaram. hibiscus sabdariffa mooy nom scientifique bi. bëri na ay vitamines ay protéines. ay lipides ay glucides. ay magnésium ay potassium ay phosphore yu demee noonu. maanaam bëri na ci xeeti vitamines yi. Pape mu nekk plante bu bëri njëriñ. boo xam ne xëy na dañ ko sàggane ba tey. dañ ko sàggane mooy mos naa def benn recherche benn année yàgg na. ci net bi mosoon naa gis benn tubaab boo xam ne da koy exploité moom. defe naa France la. su ma juumul. mu tuddee ko defe naa l'eau rouge. waaw l'eau rouge xaw ma boisson rouge daal am na tur boobu mais maa ngi koy sama rappel li may wax ne dafa xaw a yàgg nag. waaw am na vidéo bu ñu doon def. ci benn feebar. nga waxoon bisaab yaakaar naa baax na ci. lii nii maa ngi fàttali ko ci vidéo waaw parce que man maa fàttali fu ma ko liiree ci benn vidéo ci net bi la nekk nag li may wax ni yàgg na. mais mosoon naa tombeek moom. effectivement mais waa ji xam nga lu mu def société la ko def en France. boisson bisaab rek. waaw quantité bu nekk nag bu mag ak bu ndaw ak yu demee noonu. léegi comme ñun ni ñuy defaree fii boisson Sénégal. comme noonu la koy defaree foofu. luñ ci am du tax mu nekk usine bu mag nag. mais loolu defe naa bu ko nit mënee inventé France. xanaa Sénégal la waroon a gën a mën a doxee. waaw am na benn kenn laa xam ko fiy defar de. xëy à part ñi koy defar di ko jaay nii ay muus ak ay yooyu voilà. benn libanaise la. boobu ci benn entreprise boo xam ne agroalimentaire. agroalimentaire yu bëri lay transformé bisaab bii ci la bokk. waaw mais li si bëri nag da koy jaay des fois bitim réew. xëy na mu am fii ci espace. ok waaw mais bitim réew lépp lu muy jaay. donc bu ko defee bisaab Pape bëri na ay vitamines comme ni ñu ko waxee xam naa yu bëri sax duñ ko cité mais bëri na ci trop. mais liñ bëgg a wax mooy liñ gën a miin mooy bisaab bi doom bi. waaw en général moom lañ gën a miin. di ko utiliser. mais ñu fàttali ne xob bi aussi bëri na njëriñ. waaw xob bisaab bi. bëri na njëriñ bi ñuy togg benn moom la ñuy def bëjëg. am na benn waay bu mooy expliqué woon ni maamam dund na 100 xaw ma lan année. mais bëjëg rek lu daan ëpp lu mu lekk daanaka. kon xam nga gis nga ni baax na. te xam nga boo seetloo Pape lu ci bëri bu fekkee bëjëg la crudité lay nekk. waaw donc gis nga. day am vitamine daal. donc kon ñu fàttali ni xob bëjëg boobu kii bisaab lañ ko defaree. c'est-à-dire bisaab bu weex bi nag lañ koy defaree duñ ko defaree bu xonq bi ñu defee jus. bu ñëwaatee ci njariñ yi. même xob boobu. bokk na ci li nga xamante ni en général daan nañ gis ni mag ñi daan nañ gis ni bu ñu xale musaanaam war-waraat. bu dugg ci yaram bi. dañuy jël xob boobu. lakk ko wala ñu teg ko ci ànd bi ci inde bi ba mu tàng. ñu teg ko ci. maa ngi nii defal nañ ma ko. waaw mi ko kon moom nga wedd gis bokk ci loolu mag ñi daan nañ ko def di ci faj war-waraan. su fekkee wàllu góom la. wala taab. moom it xob bi bisaab boobu baax na ci. moo xam bu weex nag wala bu xonq. bu fekkee ay maux de dents tamit. mën nga xob bi tamit baax na ci da nga koy gargariser. moo na ñuy metti ba waaw. ak wàllu sëqat bu dee sëqat. tamit mën nga am xob yi di ko baxal di ko naan. bu fekkente ni wàllu démangeaison tamit mooy yaram buy xasan. tamit boo amee xob bi baxal ko di ko sangoo dina ko saafara. su fekkee bisaab bu weex bi Pape. waxoon nañ ko ci benn vidéo bi ñuy def jabet defe naa moom it baax na si jabet. bisaab bu weex bi tamit baax na ci li nga xam ni day wàccee jabet. vitamine la day am vitamine yi am tax na day joxe énergie moom jus de bisaab bi. day joxe énergie.
boo xoolee ñoom Pape sunu mag ñi ay scientifique la ñu woon. waaw sunu mag ñi. dëgg ay scientifique la ñu woon. c'est que boo gisee nit ki bu la musaala woor ba ngoon jox la bisaab pour que nga mën a kiyaat amaat énergie ñoom foofu lañ ko jëlee woon. c'est-à-dire boobu waaw bisaab bu xonq ñu defal la jus nga naan ñun ndeysaan bi ñu nekkee daara ja bi ñu nekkee Pire. maa ngi fàttaliku bu ñu daan dog bu musaana jot jàkka ja lañ daan dogee da ngay gis mag ñi ñi waa ñu ñëpp ku nekk da ngay defar sa kii bisaab indaale ñun dañuy naan xam nga ay xale rek da ngay naan bu doo mën a lekk yow waaw comprendre nga ngay naan ba doo mën a lekk yenn saa yi sax buñ demee bay taxawal julli sax nga xaw a rocceeku waat ñëwaat naanaat parce que ñoom dañ ko tegoon noonu rek ci ginnaaw quoi donc gis nga bu ko defee nag da lay joxaat énergie dafay joxe énergie donc bu ko defee kuy naan jus de bisaab boobu toujours da ngay amee énergie léegi nag ñu ñëw ci jus bi parce que ñun jus bi lañ gën a xam lañ ëpp lu ñuy defar ci Sénégal ginnaaw bi ñu waxee ci kii nu mu tuddati xob yi ak njariñ yi mu am jus de bisaab bi ñuy naan baax na ci li ñuy wax la digestion day faciliter digestion gaaw a reesal te Pape bu fàtte ni tamit bisaab bu weex bi noonu la neexee de waaw bisaab bu weex est-ce que dàqul bu xonq bi sax bu xonq couleur bi moo kii waaw mais bu weex bi neex na de c'est que nag jigéen ñi parfois dañ koy daw dañ naan daa naqaree suukar daa gën a fort kon la fort mais yi neex na boo xoolee bu weex bi moom la ñuy def ci maccaat yi defe naa waaw maccaat yi tamit waaw moom la ñuy def ci maccaat yi ndeysaan bi nekkee Pire daara ja maa ngi fàttali ko amoon nañ benn pël boo xam ne danaa ñëw ci sama maam mais xam nga bu ñëwee nag bu ñu daan añ bay muccaat moom dañuy siis boobu ñun xale lañ quoi waxee mu la maccal te bu laal bisaab bi de bu laal bisaab bi waaw mag la woon ndeysaan waxee mu la maccal te bu laal bisaab bi de bisaab bi boobu ñu daawuñu ko laal moom moo muy ñëw lekk lépp moo jël lépp donc daa xam njariñ gi ndeysaan donc bu ko defee jus la boo xamante ni Pape xam naa wàllu économique moom nit ñi xam nañ ko duñ ci ñëw mais njariñ ñi rek la ñuy ñëw bu dee tension ñi nga amee tension di naan jus de bisaab bu xonq bi baax na mos naa gis tamit ci recherche yi ma daan def ay temps benn tubaab mu ni bi mu amee ñaar lañ bokkuñu benn tubaab bi mu ni moom tension bisaab bii la doon naan ba mu dañ am na beneen tubaab bu mu mus a gis ci ay recherche mu ni bi mu amee cancer ñëw Sénégal bisaab bu xonq la doon naan ba cancer bi dañ loolu te mos naa ko ci recherche yàgg na li may wax ni nag yàgg na parce que man xam naa xel mee neex rek mais yi may wax ni ça fait ay 10 ans ci ginnaaw la ëpp na ko mais ci yooyu yëpp dama tase woon na ñoom ci net bi defe naa ñu koy wax mais yooyu da nga koy jàpp quoi mais je me rappelle ñaari ñi wax nañ ko kii mu ne tension bisaab moo ko faj kii tamit mu ne tension kii cancer am bi mu ñëwee Sénégal di naan bisaab xonq ci la deñ donc yooyu yëpp te tubaab yi moom xam naa duñu waxantu day réduire aussi cholestérol muy comme ni ñu ko waxee woon sànq vitalité day yokk énergie xam naa ne bu dee ci wàllu kàttanu sëy sax dinañ ci ñëwaat ci wàllu ngóora nu mu koy yokkee dinañ ci ñëw gën koo détaillé quoi antidépresseur la maanaam ñi nga xam ne dañuy am dépression su ñuy jël bisaab bi di ko naan tamit mën na koo saafara mais Pape foofu tamit ñu taxaw fi tuuti comme ni nga faral di wax dose bi bon jafewul mais am na noo ci fajoo nan ay 3 kaas ngay naan wala 4 par jour mais doo naan benn yoon nii rek comme ni ñu koy def xam nga dafa am ñaari xam nga ñun naan bi ñuy naan pour kii la nii rek quoi waaw naanu plaisir la rek quoi jubluñ ci faj daal waaw kay mais bu dee faju nag 3 yoon nga ciy naan wala 4 yoon ci journée bi foog ñu xam loolu aussi quoi su fekkee tamit da nga ciy faju am na ni mu demee du jar nga ciy def suukar bu bari soo koy jël baax na ci antidépresseur mooy ñi nga xamante ni dañuy am problème dépression ak yu demee noonu waaw wax nañ ci tamit les maladies infection urinaire nga xamante ni ci wàllu tuur ndox ngay am jafe-jafe ak yu demee noonu xam naa ni kon sûrement ak prostate bi ñu doon waxtaanee sànq dina ci war a mën a baax bu fekkente ni ñi nga xamante ne dañoo amee diabète surtout diabète de type 2 bi tamit mën nañ koy utiliser mais su boobaa tamit du ànd ak sucre même bu dee infection urinaire bi aussi doo ci def suukar wala boog boo demee bay suukar nga suukaree lem comme ni ma koy faral di waxee donc les maladies cardiaques bépp maladie boo xam ne ci wàllu xol la ba ci AVC ak yu demee noonu dañuy wax ni jus de bisaab bi baax na ci
mais toujours ni may waxee rek bu mu am suukar bu fekkee dañ ci bëgg a faju donc ñu wax ni comme ni ma ko waxee woon sànq c'est idéal pour la grossesse donc ñi nga xamante ni dañuy waaw jigéen ñu wérul ñi moom baax na ci parce que sànq waxoon nañ ko ci màdd bi mais tamit baax na ci ñi nga xamante ni dañoo nekk en état de grossesse moom dina leen dimbali ci lu bari léegi su fekkente ne dañoo jëlaat pap doomu bisaab bi am na doom yu sew yu ndaw no mooy jiw li nga xam ne tey boo doon ji moom ngay ji loolu soo ko jëlee saaf ko def ko comme café di ko utiliser baax na ci feebaru cardiaque les maladies cardiaques feebaru xol baax na ci wala koo xam ne day am envie wàccu te du wàccu nga xam ne xel mi day téye daal waaw baax na ci donc waaw baax na ci léegi nag su fekkee da nga jël bisaab jus de bisaab nga def ci jinjeer muy gingembre nga jël ci def ci jinjeer moom it baax na ci li nga xamante ni ci wàllu soj la maanaam jinjeer bi da nga koy boole ak bisaab bi baax na ci wàllu soj léegi bu fekkee nag da nga amee angine nit dafa amee angine day jël bisaab xonq bi wut poobar def ko ci léegi nag ci tàngaay bi la koy naan da koy tàngal man tàngaay ça veut dire bu ñu nee tàngaay mooy tàngaay boo xam ne sa gémmiñ ñeme na ko quoi nga di ko jàllale par gorgée par ay wanaasu par doo ko naan benn yoon bu dem quoi mais da nga koy guux par guux da koy jàllale bu ko defee muy traversé fii ndànk-ndànk loolu moom digal nañ ko ñu bari ñoo xamante ni seen kii bi dañ na quoi seen angine dañ na donc bu ko defee bu amee angine da nga jël tuuti poobar defar bisaab bu xonq mais nag da nga koy tàngal ba mu tàng soo koy naan di ko jàllale par guux léegi su fekkee da nga jël bisaab nga boole ci gingembre bi ñu doon wax jinjeer nga wut ko clou de girofle bi mooy xorom polle nga moom li ñu wax baax na ci wàllu kàttanu sëy maanaam ñi nga xam ne dañuy sëy di gaaw a daanu wala di gaaw a egg wala seen érection duñ jógal bu baax donc suñ koy am di ko naan mën a dem ba defal leen kii bi nga xamante ni dinañ am vitalité sexuelle maanaam dinañ dem ba nga xamante ni daal ci wàllu ngóora dinañ ci am satisfaction léegi bu fekkee ñi nga xam dañoo am douleur ci yaram bi wala fatiguement général wala circulation sanguine boo xamante ni bëgg nga yaram bi di daw normal moom it booy naan bisaab bi donc yooyu tamit mën na dem ba dina ko saafara nga xam ne kii bi dina daw normal quoi deret yi dina commencé daw normal waaw ngay naan bisaab su fekkente ni dañ nit ki dafa amee anémie aussi manque deret si naan bisaab bu xonq bi tamit dina dem ba récompensé wu globule rouge yi dina dem ba nga xamante ni manque deret boobu da koy renforcer dina dañ ñi nga xam ne dañu amee rhumatisme tamit problème moo tànk yu métti wala yu demee noonu suñuy utiliser bisaab bu xonq bi jus bi di ko naan mën nañoo dem ba yooyu day bàyyi mais comme niñ ko waxee woon rek naan bi bokgut ak naanu bi nga xam ne benn kaas ngay naan par jour mais yi nga naan au moins ñaari yoon ñetti yoon ba ñeent ci journée bi bu la neexee sans sucre donc foofu tamit pour faju waaw waaw kay waaw spécial pour faju bu neexee naan non bu du waaw kay midi ngoon ci wàllu respiration ñoo xam dañu am problème mu respiration nooy yi ak yu demee noonu donc bu ñu amee bisaab bi tamit di ko naan baax na ci donc ñi nga xam ne dañu am la digestion ak ballonnement aussi bu ñu amee kii bi bisaab baax na ci léegi ñu ñëwaat tuuti ci li nga xamante ni moom ñëpp xam nañ ko moom jarul ñu koy jàngal kenn mais fàttali lay nekk mooy bisaab buy kel waaw di nga ci biteel di koy jaay waaw kay mi ngi noonu loolu tamit baax na ci coono quoi maanaam pratiquement day waa tooy ak yu demee noonu c'est-à-dire day yokkaat cawarte vitamine quoi donc yooyu parfois day c'est vitaminé day am vitamine yoo xamante ni soo ko naanee rek macha allah da ngay fortifié waat donc yooyu daal moom bisaab bëri na njëriñ yooyu bu fekkee ci wàllu comme ni ñu ko waxee woon rek xob yi tamit ñu bañ ko di sàggane parce que baax na ci wàllu dermato maanaam yaram bi xasan ak yu demee noonu xobu bisaab bi tamit comme ni ñu ko waxee woon boo ko toggee baxal ko da ci sangu dina dindi loolu daal donc yooyu daal lañ indi woon en gros ci njëriñu bisaab waaw moom Sénégal yi xam nañ ko jafewul waaw même nit ñi ñu bàyyi xel ni
bu leen neex xam naa comme ni ñu koy jaay marché moom ñu jënd ba wala yem mais mën nañ ko sax jëmbat seen kër yi. seen kër waaw waaw ay fleur ngay mën ko fa jàmm waaw. parce que graine yi dañ koy jaay ci marché. waaw te boo ko jiwee rek. day sax day sax yomb saxal bu nawet bi am na ñoo xam ne bisaab rek la ñuy bay parce que léegi sax dafa dox am ñoo xam ne bayatuñ dara loolu bisaab parce que waaw léegi dafa benn ONG la xaw ma lan la daal bu nekk Allemagne li ñuy jënd fii bisaab Sénégal lu bare bare. waaw mas naa seetaan benn kii boo demee Tivaouane jëm Pambal àll boobu defe naa boo xam ne bisaab la di ci ëpp nag bisaab la war ay temps am jigéen ñoom ñëpp nag ak xale yi yëpp léegi fa la ñuy liggéeyee ñuy liggéey te bisaab rek lay defar di xam naa da koy kii exporté. waaw mooy li nga wax rek quoi mooy transformation bi te boo ko jëloon rek mën nga ko defaraat ba mu kii ka wal ko lay ko def ko kii ay Lipton poudre def ko ay Lipton rek ay sachet benn kudd rek lay nekk wala genn wàll kudd nga jaayee ko boo ko jaayee téeméer sax xaalis bu bari la sama la waaw bay ñu bisaab ah non ñun ñoo fonkul li ñu am rek waaw loolu mooy suñu problème ñun ñoo fonkul li ñu am rek yàlla baax na incha allah. transformation waaw nañ jege góor incha allah. professeur am na solo macha allah. dëgg yàlla ñu lay remercier. jërëjëf partager tamit savoir partager. loolu yàlla bëgg. bu ko defee nit ñi di gën a mën a xam di mën a parce que nit ñi bu ñu xamee rek. mbir yi day gën a yomb. day yomb waaw day yomb. parce que xamadi moom baaxul waaw. te majorité Sénégal yi xamuñu. xamadi nag ñaari bi doxee nii dafa yow lañ ci jul. xamadi moo ko xamul rek waaw. waaw moo tax ñu ciy kon naan parce que xam bi ngay xamal nit ñi. yàlla la si yàlla fay. amiin amiin. jërëjëf incha allah merci jërëjëf.